c'est bon. jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV Click Dakar TV ak Bataaxal TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk di leen jaajëfal ci ànd bi ñuy ànd ak yéen di nuyu rek képp koo xamante ne kilifa diine la ak kilifa aada ci réew mi daal di ñaanal ñëpp rek yàlla suñu borom yal na leen yàlla may jàmm ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi yal na yàlla suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen ay activité ñaanal yàlla ñi nga xamante ne ñoo nekk si kaso bi ñoom itam suñu borom génnee leen fa bañ dellu seen ay yitte te buñ fa delluwaat benn yoon di wax ne saa su nekk rek su actualité tolloo fii nag du ñàkk ñu jàkkaarloog ak ki nga xamante ne moom mooy Idali Faramareen waxtaan ci li nga xamante ne moom moo ñeel arena bi nga xamante ne kon Wally ma ngi koy amal ca Paris le 7 incha allahu rabbi waaye lépp loo xamante ne rek actualité la tënk Faramareen dinañ ci waxtaan waaye balaa dara dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokku internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan su ko defee ñu weel waxtaan bi Idali amaan nañ mbégte contentement ñëw jàkkaarloo ak yow tey. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna si sa jaara maa ngi lay siyaar di siyaar Medina TV Bataaxal TV Click Dakar 221 ñi fi teew tey jël si maa ngi siyaar Sénégalais yëpp ak ñi nekk diaspora bi di siyaar àdduna yal na ñëpp am jàmm ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaara di la siyaar di la déglu say question nuyoo bi am na solo comme ni ma ko waxee ci ndorteel bi dañuy xus si waxtaan bi Idali ku ne xam ne nag instant bi Faramareen yi benn date lañ am muy le 7 décembre incha allah rabbi ñi ngi ci wàccaay ñi ngi ci préparation yi mais coow li bari na gis nañ ne que à chaque fois Faramareen yi bu ñu dëgmalee dara dafay ànd ak coow mais bii paa nag moom dañ ciy gis coow loo xamante ne dafa nekk ci Mia Guissé gars yi di wax vidéo yi fuité photo yi fuité nduroo la yére yooyu yëpp ci biir ñu dem sax ba naan Wally dafay takk Mia dafay génn ak moom coow li daal bëri na. bon yaa jàpp ne benn date lañ am mais. pour le moment. waaw damay leeral rek décembre moom yéenay borom. waaw décembre chaque année ñooy borom. calendrier bi chargé na macha allah. mais date bi sénégalais yi ak adduna bi ñu gën a focus mooy le 7 décembre Adidas Arena ak Wally Ballago Seck fële ca Paris ñëpp di ko xaar nag incha allah jour ci mooy 3 yaakaar naa ku nekk xam na ne comme li ma wax ne agsi nañ ci Paris incha allah dañuy xaar bés ba. mariage ni le centre du peuple sama patron sama xarit sama président àggale yéeneem sénégalais yi ak diaspora bi voilà à d'ordre nag li nga wax may Mia Guissé Wally Ballago Seck da koy takk wala du ko takk loolu du ma ci sori takk wala du takk du ma ci sori mais en tout cas sama patron sama président Wally Ballago Seck moo mën bés te moo am showbiz bi moo téye flambeau showbiz bi bu ko neexee yëngal game bi bu ko neexee bàyyi mu sedd li des nag dañuy bàyyi après ngeen dem laaj ko Wally wala ngeen laaj ko Mia Guissé mais en tout cas daal moom Mia Guissé en tout cas ñu ngi yëngal bu baax showbiz bi incha allah te Wally moo mel noonu saa su ne lu mu dëgmal su ko bëggee yëngal ba àdduna di yëngu da koy yëngal te diggante moom Mia Guissé ak Mia Guissé ku nekk xam na ko ñoo bokk benn vol ñoo bokk benn oto bi ñu demee Paris wàcc dugg benn oto comprendre nga dem yëngal Paris incha allah ak góor da yeneen yi nag di leen wax rek yéen nañu leen bàyyi ngeen di wax yéen journaliste ak yéen sénégalais yi comme waaw voilà. en tout cas ku gis ne neneen a ngi nii ñu nit la ñuy wax lépp dañ cey teg suñu bët ndax nag bu ñu gisee ki nga xamante ne moom mooy Mia daal di def ci profilam photo boo xamante ne ñaari loxo la bu am kër ñu gis ne que même loxo boobu loxo Wally Seck la parce que gis nañ vidéo yi nga xamante ne fuité na loolu tamit dafay am loo xam ne daf koy sous-entendre te léegi tamit si sa biir ay wax yaa ngi naan nañ bàyyi sénégalais ak Wally ñu bëri jàpp nañ ne que itam mën na nekk bad buzz te yow tamit loolu nga may insinuer mais tey bu fekkee bad buzz la wala comme ni nga ko waxee yëngal game bi ndax jax na ko à ce point ci ñoom ñaar Wally dépassé na bad buzz yëngal game bi taxul ma ne la bad buzz la Wally dépassé na bad buzz parce que yàlla may na ko li mu koy may pare ci showbiz yàlla teral na ko yóbbu na ko fi mu kawe ba pare ci showbiz kon Wally deful bad buzz deful lenn loo xam ne ci buzz lay dox non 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 may waxee nga déggul moo tax comprendre nga mais ay vidéo yu fuité amul benn vidéo bu fuité boo xam ne dañ ko gis mu garaaw wala nangam Wally am na droit Mia Guissé rakkam la doomam la léppam la am na droit mu ànd ak moom ci vol dem Paris am na droit mu ànd ak moom dem dugg même oto ñu ànd am nañ droit ñoom ñaar ñu photo wu def ay vidéo defante lépp loolu dara nekku ci parce que musique la ñuy wax ba pare dañ ne showbiz comprendre nga showbiz moo mel noonu mais déggoo benn yoon Mia Guissé am na droit mu def love def am droit mu def deux baaraam def na voilà c'est ça en fait waa loolu la kon yaakaar naa Wally te góor yàlla la taalibe Serigne Touba la am na droit am 4 femmes comme ni mu ko waxee keroog 2S mais sénégalais nañu leen bàyyi ñuy polémique di wax incha allah ñuy liggéey wala day liggéey foogul waaw day liggéey mais ci biir liggéeyam lañ ko fekk rek xam nga génnul benn yoon liggéeyam ñu fekk ko fa ci biir liggéeyam lañ ko fekk te liggéeyam ci showbiz liggéeyam ci musique sénégalaise pour musique sénégalaise bi am ndam Wally lu mu ko jaral ci musique bi ba léegi génnul cadre musique ba léegi jëlul keneen koo xam ne nekkul ci musique Mia Guissé def nag moom featuring
def ak moom clip comprendre nga affaire bi naa Sénégalais yi kontaan yaakaar naa 10 jours la mu def 20 millions de abonnés 20 millions de vues kon yaakaar naa bu avancé loon ci showbiz kon Wally du jamaat jëlaat Mia Guissé kon Mia Guissé am na fu ko Wally yóbbu am na fu mu yóbbu Wally mais lépp showbiz la mais Sénégalais yi comprendre wala ñi nga xam ne comprendre ñu showbiz ba léegi comprendre ñu mais en tout cas daal nañuy wax rek voilà moom en tout cas balaa ñuy tënk balaa ñuy boucler partie boobu showbiz kenn werantewu ko ñoom ñaar ñëpp ay célébrité lañ comme war nañ dem lante et tout mais bu ñu delloo ginnaaw tuuti gis nañ clip bu jëli bi nga xamante ne moom lañ njëkkoon def ak Amadeus gis nañ tamit foofu noonu amoon na ay approche ci diggante Wally ak ki nga xamante ne moom mooy Mia bi vidéo yi génnee tournage bi gisoon nañ naka jege yoon nañ benn instant ñu naan bisu am na bisu amul xam nga yooyu noonu yëpp tamit day jaxase giir ma ne jaara Wally ci showbiz lépp loo xam ne ci cadre showbiz la génnul musique génnul showbiz loo xam ne day avancé la musique sénégalaise di avancé la Wally Ballago Seck ci musique bi Wally daf koy def clip bi bu waxuma la biso affaire bu jaroon sax exemple clip bi Wally Ballago Seck bisu Mia Guissé bouche à bouche da koy def xam la moo tax non dinaa la ba léegi non loolu yëpp noonu la ba léegi génnul showbiz musique lañ wax je comprends nga lépp lu avancé la musique sénégalaise wala lépp avancé Wally Ballago Seck da koy def moom Wally xoolul gars yi wax xam na lay xool liggéeyam wax na ak staff bi li Wally lépp lu moo xam ne bala ko def da koy wax ak staff bi ñu xool ko ne ko léegi li segg ko xoolaat ko mu def ko moom ragalul fi yoon bi muy nekk bokkul ak boo yoo xam ne dañuy tànnatu wala affaire yooyu moom li muy nekk da koo xam daf koy def wax nag mënul ñàkk dañuy wax moom muy avancé te du ma sa tontu kenn voilà mais en tout cas moom Mia Guissé la en tout cas incha allah du yem fii de waaw ñaareel mu deuxième dame mën na non waxuma ay deuxième femme en tout cas ci waaw du yem fii maanaam du yem fii kay li ci kanam li ci gën a neex kay mooy na sëy bi daal di am na man ci cadre xam nga yéen sëy ngeen di wax Wally xam nga yéen sëy ngeen di wax man waxuma ci côté sëy ci côté musique sénégalaise bi laa wax ñu gën a yóbbu musique sénégalaise ca kaw voilà foofu laay waxee quoi en fait voilà non pas fan si li ma sentir laa wax man li ma sentir ak li nga xam ne moom laa daj ci sama xel xama xelu keneen quoi voilà mais sama bopp laa xam mais en tout cas daal mu ngi noonu ba léegi kon dañuy xool ba xam fu wànneen di mujjee ki bëtam seen diggante ñoom ñaar ginnaaw ñun ñu ngi ñuy wan dañu cofal xëy na tamit nag bu mbiri tollee ci niveau bu mag a mag ba éclaté ba sëy bi day am ak yooyu yëpp xamaa na tamit dinañ ko yëg en tout cas ñi ngi way toppandoo info boobu rek waaw dañ koy topp rek ci loolu tamit ku nekk xam na ne nag maar décollé na ni ki démb bokk nga ci compagnon bi nga xamante ne yéen a ko doon gunge ñi nga xamante ne moom foofu mooy aéroport gis nañ ne que da ngeen ko defal benn surprise nag démb mën nga ñu ci ñëwaatal waaw xam nga Wally moom chaque jour ñu defal ko surprise parce que ki la defal lu la kenn defalul ki nga xam ne tey ginnaaw yàlla ak sa ñaari waajur tey moo tax ngeen may dékki micro yi kooku boo ko santul gërëmoo ko doo sant yàlla kooku boo ko deful surprise doo defal kenn surprise te Wally nag man sama bopp laa xam Wally dafa ma defal loo xam ne kenn defaluma ko sama ñaari waajur ak yàlla suñu borom rek mais Wally tey moo ma yóbbu foo xam ne tey macha allah moo tax nga may dékki micro yi kon moo tax du ma mos a taay ci moom toujours fii ak maa ngi am jot fii ak maa ngi dund ci kattan yàlla Wally ay surprise laa koy defal yoo xam ne mbégte damay sentir ne sax mbégte lay doon ci moom bugguma sax ne en fait wan ne ko dama la defar lii pour nga am mbégte man naa ko def rek man am ci satisfaire quoi comprendre nga mbégte mais démb dañ ko defal surprise man ak Layla Seif ak Moniru parce que Wally nag suñu patron la suñu xarit la suñu président la suñu woykat la suñu lépp la ñun sénégalais yëpp dama cee kii rek mais am na ñu ma ci gën a yey sax macha allah mais loolu ñu ko defal démb aéroport duñ ko mës a bàyyi te jusque buy ñëwaat sax encore yeneen surprise day amaat ci kattan yàlla bu ma sañoon man plus bépp presse sénégalaise day ñëw teeru ko parce que Wally fii mu dem tey demul pour moom kese demul pour Faramareen dafa dem pour yóbbu drapeau Sénégal parce que dafa génn réew mi dem en tant que sénégalais ñu tànn ko africain mu njëkk a tëgg fi nga xam ne mooy Adidas Arena kon loolu mbégte ci africain yi la rawat na ni ñu tànn benn sénégalais muy Wally Ballago Seck kon dama naan waxuma la Sénégal mais Afrique ñoo war a jóg gunge ko tey parce que fa muy tëgg tey kat tey bu amee defet tey Afrique am defet parce que ñëpp dañ ne benn africain bu fa njëkk a tëgg moom la Wally Ballago Seck kon yaakaar naa loolu ñu ko defal dem surprise aéroport lu ko raw war nañ ko mën a defal parce que Wally defal nañu lu nekk man Wally defal na ma lu nekk ci àdduna Wally instant yi lu ma defal rek ay defit la pour man gaa ñu ngi naan ay Wally yóbbu la demoo affaire yooyu mais voilà mais yooyu yëpp man Wally defal na ma lépp ci àdduna Wally lépp lu ma defal rek ay defit la su comprendre nga waaw dégg li ma wax Wally dégg li ma wax man Wally nee naa lu ma defal fii ci àdduna ay defit la Wally ànduma ak moom pour voyage ànduma ak moom pour oto
ànduma ak moom pour kër ànduma ak moom pour koppar xaalis Wally dafa ànd ak moom te yàlla tax ànd ak moom mbëggeel bu sincère ànd ak moom ngir jëmu Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridina daa ànd ak moom barke Cheikh Fall te wax naa ko ba ñu njëkk a gisee weeru koor la ma wax ko nii barke Cheikhul Khadim mu yëkkati xaalis bëri jox ma barke maam Cheikh Fall du ma wax lu ma gëmul mu may dégg kon Wally ànduma ak moom voyage te ci kattan yàlla man gëm naa ne yàkkamtiwuma sama àdduna dara ñi may seetaan xam nañ ma Idali yàkkamtu àddunaam dara day tempo incha allah ba lu yàlla def mais ci kattan yàlla man su ma yàlla mayee wër gudd fan laay ñaan yàlla kese mais man ci kattan yàlla dinaa wër àdduna ak Wally Ballago Seck ci kattan yàlla ak Wally Ballago Seck parce que Wally xam nga yaa ngi ma naan demoo ànd ak Wally keneen mi ngi naan demoo ànd ak Wally keneen encore Wally moo mel noonu kon xam ngeen ne kon ñun ñëpp nañu wër àdduna ak Wally parce que Wally moo yaa ginnaaw comme yeneen artiste ak ñeneen ak ñu bu Wally jógee ñëpp naan Wally lu tax yóbbuwul kii Wally mënul yóbbu ñëpp ci benn jour mais ci kattanu yàlla ñun ñëpp ku nekk ci Wally boo dalee ci kattanu yàlla ànd ak moom ci gëm-gëm ànd ak moom ci dëggu bañ a ànd ak moom ci voyage ne dama war a voyager force parce que dama war a ànd ak Wally déedéet am na ñu fa gën a yàgg ak Wally fuuf am na ñoo xam ne fekk naa ne fi ça fait 5 ans ñu ànd ak Wally mosuñoo voyager su ma xoolee ci ñooñu man pour man grawul comprendre nga te Wally du maan moom ak voyage tey laa ko gën a bëgg tey laa ko gën a fonk tey laa ko gën a naw tey laa gën a rafetlu ay jëfam tey laa gën a rafetlu ay jikkoom maa ngi Wally ba ba may dee àndawuñ voyage àndawuñ dara am mbégte en tant que sénégalais en tant que le centre du peuple ñu tànn ko yóbbu ko Adidas Arena incha allah muy mbégu Sénégal ndamu Sénégal muy ndamu musique sénégalaise bi di ko ñaanal réussite total ci kattan yàlla sama président kooku defal na ma lépp Wally defal na ma lépp du lépp laay wax nag ci taabal bi mais Wally defal na ma lépp loo xam ne surprise lay doon du ma ko wax barki alquran Wally defal na la lépp yaa ko wax te tamit fi mu jëm comme ni nga ko waxee dafa nekk loo xam ne daf ko fa dem pour représenter ji mais tey jii nii yow mi nga xamante ne nit ñi ngi naan demoo mais tey xam nga sénégalais yi tëbuñu rek naan lu tax Idali demul parce que am na ñeneen ñu fi nekk te xëy na tudd ñu leen mais suñ ko waxee parce que c'est pas la première fois yaa ngi koy wax léegi ne mi ngi ci suñu kanam di nga ànd ak fu nekk Wally mais est-ce que balaa boobu tamit du trop tard parce que nag tey Adidas Arena bee nag ku ne bëgg na faa dem dëgg nag tey jii boo sañoon di nga fa nekk si ambiance baak mbumbaay baak mbuur ba te en plus aussi bu dee am na ay jafe-jafe yoo xamante ne jànkonteel nga ko mën nañ ko wax ci sa diggante ak Wally am na lu bari loo xamante ne tey ay gàllankoor la dund nga ko sa diggante ndax Wally Seck du jàpp nañ la kaso ndax Wally ak yeneen donc nag parfois day baax itam comme ni nga koy defee fii bu yéen mbir amee Wally mën nañ na mu déplacé la du dara si moom parce que Wally d'habitude ku mu bëgg a génnee dina la génnee bëgg nañ nag di gis Idali tamit ci international ci kattanu yàlla lépp li am nee naa la lépp li ne am sama jafe-jafe Wally ak sama jànkonte ci Wally man maa ko engagé personnellement comprendre nga te bu doon suba encore ma engagé waat ko ci Wally nee naa la man kenn du ma mos a vaar ci Wally ba may sàngoo suuf ci sow biis du ma mos a bàyyi Wally du ma ko mos a wax lu ñaaw du ma mos a arrière ci moom du ma mos a am benn arrière pensée bu bon ci moom te du ma mos a toog fenn di ko wax lu ñaaw ci kanamam ak ginnaawam barke Serigne Saliou dama koy défendre kay mais du ma ko mos a ŋàng parce que defal na ma lépp ci àdduna nee naa la te nag comme li nga wax voyage beeg ay affaires yooyu lépp dina ñëw Wally àndewuma moom voyage comme li ma la wax jànkonteel lépp lu may def ci Wally encore ay tolof fekk ma fa man maa ko engagé man personnellement mais du lu ma Wally sant du lu Wally yëg comprendre nga xanaa damay def ba pare mu yëg muy lu rafet ma yëg mu yëg ko muy lu ñaaw mu yëg ko te musuma sant lenn le ma def ko lépp lu may def maa koy defal sama bopp bu doon suba encore ma jógaat engagé te du ma ko tàggu du ma tàggu ku nekk ci moom parce que maa jël engagement yoo xam ne personnel la ci man moo tax damay dem ba mu jeex tàkk te incha allah ci xam naa ne dinaa kontaan te maa ngi kontaan di gën a kontaan incha allah man dama koy wax sax dama koy message ne ko maar yéen la yàlla may am jàmm yow del kontaan rek di am jàmm booy am jàmm rek man damay am jàmm barki Seexul Xadim loolu miin na ko sama statut ak moom barki Serigne Saliou te noonu dama ko dëgg man kenn du ma vaar man kenn du ma waar man dama nekk koo xam ne làkkat laa barki Seexul Xadim taaliba Serigne Saliou laa Baye Fall pire laa du ma wax lu ma gëmul waxuma du ma fen de parce que mën naa juum comprendre nga waxuma du ma tooñ mën naa juum mais en tout cas du ma wax lu ma gëmul du ma cuubu du ma ne tey yow yaa baax tey suba ma ne da ngaa bon musul am ci àdduna ma wax ko kon maag Wally à vie lay doon ci kattan yàlla ak mbaaxam di ko ñaanal nag musique Sénégal yi flambeau bi comme ni ma ko waxee mu téye ko nii yàlla na ko téye incha allah ba doyal jox ko neex barki Serigne Saliou loolu laa ko ñaanal
voilà. alors li nga wax am na solo mais kàddu yi nga wax mu mel ne wute na ak kenn koo xamante ne ñu ngi koy gis fan yi muy benn influenceur boo xamante ne ñu ngi ko gën a ràññee ci TikTok bi muy Yella gis nga kàddu yi nga xamante ne génn na wax ko jàpp ne que li nga xamante ne moom mooy seen Adidas Arena bi nga xamante ne nee nga moom ngeen ni bàkkoo di ko ndamoo nee na lu bon la si li nga xamante ne moom mooy population parce que mauvaise influence la ba am ay kàddu yoo xamante ne fan yëpp ñi ngi gis mi ngi génn di ko wax ci Wally dem ba ni le set bi ngeen di organiser moom tamit dafay organiser li nga xamante ne moom mooy concours jàng alxuraan pour mën a yàq li nga xamante ne moom mooy seen bés bi. xam nga kooku Yella bëgguma sax di wax ci moom ndeysaan parce que nit ku murtat la nit ku bon la man bëgguma di wax ci moom parce que nit ku bon mooy koo fekk koo xam ne ku yàlla teral ku yàlla sigil ku yàlla sagal ku mel ni Wally Ballago Seck exemple yàlla may ko ci def ko ci xolu jaam yi def ko ci xolu àdduna yëpp nga ñëw benn journée da nga koy bëgg a yàq man pour man kooku Yella bëgguma sax di wax ci moom parce que vraiment du nit ku baax parce que koo xam ne yàlla moo ko defar ñëw jagleel ko li mu ko jagleel muy Wally Ballago Seck nga ñëw da nga koy yàq ci benn journée la mënul nekk moom boppam la yàq li muy def noonu boppam la yàq mais mënul yàq Wally Ballago Seck te en fait comme ni may wax rek toujours Wally yàlla def na ko cër bi mu ko joxal ba pare kenn mënul wax lu bon ba ki ko bëggoon tey bañ ko man Idali de kenn mënul wax ci Wally Ballago Seck tey naka sulul noonu sax bu ñu ko fekkoon ci Wally Ballago Seck wax ko te man barki Seexul Xadim du ma arrière parce que bëgg naa ko ba pare et je comprends ni ku dëgg noonu lay mel comme Yella wax jooju wax day perte loo temps am comprendre nga di yokk ay noon ci moom mais ñi bëgg Wally bëgg nañ ko ba pare te jaare yow ki nga bëgg ba pare bëgg nga ko pare tey nit mënul wax ci man lu bon bu nekkee dëggu nga ba nga bañ ko kon Yella pour man du nit ku baax parce que nit ku baax du yàq doomu aadama te loo xam ne ay sos kese la te Yella ku nekk xam ne li muy wax yépp ay sos la bu wax ay King Saliou carte baaxul ñëpp xam nañ ne carte baaxul comprendre nga am na loo xam ne moo gën a bon déglul musique Wally sax xam na ne musique baaxul yow mi xam ne musique baaxul keneen xam na ko est-ce que comprendre nga fii lu fi bon bëri na comprendre nga teewul ñu ñaa ngi koy def mais moom li muy def moo gën a bon yàlla lu mu njëkk a wax mooy maandu mooy première jullit ci doomu aadama maandu kon Yella kon yaakaar naa yey na boppam moom da waroon na maandu bu nekkee moom nitu yàlla la dëgg daa waroon maandu mais nag comme rek li ma la wax rek du nit ku baax parce que nit ku baax nag fu ne lay feeñaa mën nga dem ba am benn âge bi sax bon moo doog di foog li nekk ci yow feeñ mais man pour mun nit ku baax te ñun calculé wuñ ko parce que kuy wax ci nit muy avancé saa yu waxee ci moom bu xëyee 1000 personnes gañ koo bëgg mooy Wally Ballago Seck saa yu waxee ci Wally ba muy wax ci Wally bi léegi xool date bi boobu léegi dafa gën a neex Wally egg na si jàmm recevoir nañ ko jàmm bi jeex na day gën a neex comprendre nga du ma dugg nag ci ay door organiser bon njàngum alxuraan ak affaire yooyu parce que yooyu du ma ci dugg comprendre nga yooyu bon day def noonu rek xam nga saytaane moom fu ne lay dugg saytaane is xam ne alxuraan lay gën a dugg sax wala nit ku baax comprendre nga kooku du am ndam incha allah ci Wally Ballago Seck parce que ku yàlla defar la ba pare Wally Ballago Seck fallait que mu am jàmm Sénégal am jàmm àdduna am jàmm Wally du nekkatul Wally Faramareen wala Wally Idali Wally àdduna ako moom léegi nit ku weex nit ku ñuul ñëpp a ko moom léegi macha allah jaara noonu la demee. am na solo ci ba tey rek waxtaan yi nga xamante ne mujj na ko def gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Wally am na kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko daal di wax ne képp koo xam ne dafay ànd ak moom bu déposé visa dañ ko koy may mais for nañ ci weewu béy que ne dem bii nii am na ci ñenn ci ay fecc am na fecc katam boo xamante ne peut-être mayuñu ko visa dañ ko rejeté et tout. man de loolu yaa ma ko wax yéen journaliste yi nga xam ne. feew ci wewu béy boo xam ne yéen du leen wóor mukk feew ci wewu béy rek xam nga loolu xam nga béy moom xam nga feew ci wewu béy xam nga mooy loolu mooy maanaam ay loolu nga baal ma quoi mooy yoo xam ne daal comprendre dañoo dégg rek dégg loolu de maa ngi ko doog dégg ci yow te benn fecckat ban la Ndeye Ndiaye Bane moo fi nekk de njàpp zoo mu ngi noonu di préparé léegi nii njàpp de ñoo nekkoon léegi see euro dugal clip Dakar nga xool vidéo yi moo nekkoon léegi see euro mu jël bagage am di préparé ngeen ne njàpp zoo demul sama gars yi bàyyi leen li ngeen di wax waxuñu njàpp demul de dama ne la for nañ si wewu béy yow mi nga xam ne yaa jege Wally li tax ma jàkkaarloog yow pour nga leeralal yaa ma ko wax léegi nag moo tax ma wax loolu comme leeralal nga ma voilà yaa ma ko wax léegi loolu yëgu ma ko yaa ma ko wax léegi njàpp ñoo tax ñoo bokk añ léegi c'est euro suñu patron waaye kii Ndiaga euro léegi le grand manager ñoo bokk léegi fi ñu añee léegi muy préparé pour dem voilà kon gisuma benn fecckat boo xam ne demul wala benn mission boo xam ne demul yéen ñi yéen a ko wax yéen journaliste comme li ngeen di wax wee ci faw xam nga nan nga ko waxee sax koo for ci wewu béy xam nga ne wewu béy mooy ay fenkat fen wewu béy xam nga ne béy moom fen rek lay def mbee rek fen rek non pas waxuma la de yow ñi ko fowe laa wax journaliste yi ko for ci wewu béy laa wax fen rek Wally moo mel noonu ay mbiram fokk mu bëri coow Wally ay mbiram fokk mu bëri coow Wally bu toogee une semaine amul coow man damay tiit moom la wax loolu moom wax moo tax ma wax loolu day damay tiit barke Serigne Saliou yal na am jàmm mariage te am jàmm incha allah ku ko yéene jàmm am jàmm ku ko yéenewul jàmm itam moom yéene na la jàmm xaw ma ne di nga am jàmm
mais en tout cas du fayantoo du def lu bon nit ku ko def lu bon baal na la kooku mooy xalilulaay xaritu yàlla moo ko wax de yàlla moo ko wax Ibrahima xalilulaay sama xarit te moom Ibrahima lañ ko tudde ku ko def lu bon jéggal na la ku ko wax lu bon jéggal na la te du fayantoo te képp ko def lu bon baal na la te lépp lu mu am ci alalam da koy jox ay noonam kooku mooy xalilulaay xaritu yàlla ki koy njëkk ki koy gën a def lu bon lay gën a jox alalam mooy Wally Ballago Seck kooku xolam amul ci àdduna barki Serigne Saliou kooku mooy Marie Yacine le centre de peuple doomu Mama Diaga doomu Papa Thione rakk ci muumi kooku daal c'est le meilleur de sa génération Wally Ballago Seck. ayca Idali balaa ñuy jeexal tamit bëgg naa ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy Awa Banaya gis nañ ko mu dem ci soirée Sidi Diop yéeg ci kaw scène bi daal di fay fecc lu neex gis nañ ne que Ndeye Ndiaye si Sidi Diop la jóge woon ñëw si Wally te à tout moment nag trio boobu mën nañoo tasewaat fee de Arena Adidas tey ñoom ñëpp bokkandoo seen diggante Sidi Diop ak Wally yi nga xamante ne ñu ngi ko ci doon wax tey bu ñu demee ba fecckatu Wally jógewaat fii ci geste bu naay sans coow sa dara dem yéeg ci seenu Sidi Diop fecc fa pareil tamit comme ni ñu ko mën a defee Sidi war a ñëwaat ci Arena bi feccandoo ak ñoom Ndeye Ndiaye aussi. waaw muy lu neex loolu mooy showbiz Ndeye Ndiaye mais loolu mooy showbiz loo dugg da nga ciy génnaat comprendre nga mais bu ci def loo xam ne ëllëg doo mën a retourné waat. Ndeye Ndiaye déedéet Ndeye Ndiaye Banaya mën na demaat soirée Sidi Diop sa feccat fa ba fecc njàpp encore parce que showbiz la ñoo bokk li ñu bëgg musique sénégalaise benn la ci Sidi Diop bu gagné dañ naan sénégalais la njàpp bu gagné Europe fu mu mën di doon dañ naan sénégalais la Wally encore sénégalais la kon ñoo bokk fi ñuy ñëwaat bu ñuy tukki benn aéroport bi la ñuy jaar muy aéroport bii Sénégal buy ñëw encore noonu drapeau Sénégal bi bu Sidi Diop fu mu ko yenoo ci àdduna Wally fa la ko yenoo njàpp encore noonu Ndeye Ndiaye Banaya noonu kon c'est la famille mais showbiz la dañ yëngal ba mu yëngam gem bi comprendre nga kenn ku nekk mën a kawe su yëngal bi ñu doon yëngal showbiz ñun ñi man ak délégué Amara keneen ak keneen kooku loolu moo kaweel ki nga xam ne mooy Sidi Diop tey loolu moo tax Sidi Diop dem ci kaw tey je comprendre non day gën a neex ñi xamul showbiz la baal ba ñu ñëwaat baal ba ñu ñëwaat toj fële incha allah Adidas Arena la set Wally ci kaw Sidi ci kaw ñoom njàpp ci kaw njàpp boobu ba léegi mosul bokk ak Sidi Diop kaw chaîne Ndeye Ndiaye Banaya moo tax Wally mën na lu ne cey Marie Yacine barke alxuraani karim Wally moo am musique sénégalais bi moo am showbiz xam nga la moo tax wax ko xoolal trio bi mu defaat ci àdduna xoolal trio bi mu defaat coow bi amoon Wally ñëw ci ay secondes mu rek la waat lépp kon Wally nañ ko ñaanal xam ne moo am showbiz xam ne musique sénégalaise bi moom moo téye flambeau bi comme li may wax tey ku kenn ñun dañoon xaar kañ lañ njàpp ak Ndeye Ndiaye Banaya di bokkaat ak Sidi benn chaîne voilà loolu rek macha allah lu ne la est-ce que comprendre nga kon Wally non c'est le meilleur suñu patron bi yal na ko yàlla defal jàmm Marie Yacine le centre du peuple xol bee rafet nag bu soo ko rafetee incha allah loo bëgg yàlla da la koy tegal sa kanam Wally soo bi lu mu ci bëgg yàlla da koy tegal ci kanamam parce que xol la ko yàlla di fay man xam naa maar nu ma ko ne jàkk xam naa ci li mu bëgg barke Seexul Xadim mën naa la wax bindal maar téere barke Serigne Saliou Mbacké Wally dama ko bëgg ba mën naa bind ci moom téere su mën a jàkk xam li mu bëgg kon maar ndeysaan xol bee rafet bu sa xol rafetee barke Seexul Xadim loo bëgg da nga koy am nit ñi nañu xool ci xol bu rafet nañuy xool ci jéggale ñi da lay tooñ jaara nga jéggal ko te yàlla tax laa wax nag de soo ko defee ak di jël sa ñaq di ko jox jaamu yàlla yi loolu nit yàlla rek moo ko mën ak di sëgg tuuma Cheikh Fall moo ko wax nee na booy sëgg tuuma di joxe ñam parce que Cheikhul Khadim kookoo jege yàlla voilà. Wally na jeexal ak 10 millions yi Wally mi ngi remercier Matar Diop suba teel rek fu mu toog temps yi moom 10 millions yi mu nekk lu rafet loo xam ne itam nag mën nañ ko wax. jeex na kon rafet loo ko jaruma ci wax yaakaar naa. mais ñëw ci rek. non lu ma ci ñëw mooy Matar li mu def la war a def. Matar Wally rakam la Matar magu Wally la lii moo rafet Matar jël 10 millions du dara comprendre nga ci Matar. mais Wally fu mu toog di ko gërëm geste bi moo rëy. non loolu laa lay wax xam nga non xam nga boo dégg ma 10 millions du dara. du dara ci Wally du dara ci Matar Wally day maye lu ëpp 10 millions kuy maye ay 20 millions ay 25 millions ci benn jour kooku yaakaar naa 10 millions du dara ci yow mais geste la Wally tabaski yaakaar naa ku nekk xam ne li mu gis ne li muy maye taxaw na fii kër Mama Diaga sama kanam xaalis maa ko doon séddale 25 millions ci benn ngoon barke Seexul Xadim man maa bokk ñu ko doon séddale jour boobu Mama Diaga mu ngi dund kon yaakaar naa 10 millions du dara ci Wally mais juste rek geste bi Matar def moo rafet comprendre nga foofu lay waxee geste lay waxee mais du 10 millions Wally moo nekk koo xam ne xol bu rafet la boo ko joxoon 1000 francs gisoo Wally bu nekkee soirée sax day xool ne nit day ñëw fecc benn xale affaire yooyu jël 1000 francs may ko wala téeméer du ko jox Lil Pro ni mu koy fonkee da koy jël dugal ko ci poosam war ko ne li nga ma jox dama la ko fonkal Wally moo mel noonu 10 millions yi
da ko fonkal Matar parce que geste bi bu doon Matar dafa ñëw sax andi 1000 francs da koy fonk comprendre nga Wally moo mel noonu moom mooy yëkkati doomu aadama je comprendre nga mais du xaalis bi moo tax mais Matar tam def na geste bu rafet wax dëgg yàlla te loolu mooy yoon retrouvailles dafay yoon parce que Matar loo ko bañ nag barke Seexul Xadim nit ku baax la nit ku mën a jàppale doomu aadama mooy Matar Diop Soubatel nit koo xam ne bu maanaam waa góor jaral na ko lu nekk Matar li muy def ci soo bi yàgg naa ko wax day perte mais gañewu ci barke alxuraani karim Matar musuma man daan naa classe Sidi Diop classe Soubatel musique waaw def lu nekk mais mosoo dégg ma ne Matar ci benn vidéo ma ne Matar ku bon la wala Matar dafa soxor mosul am naa droit nag Wally moo nangam moo leen gën a kawe nangam mais xaaral rek mais Matar ku bon amul mosul am jàpp na doomu aadama bu nekk showbiz du foo ngay dugg Sidi Diop barki dem laa dem soirée Samba gis na ma Sidi Diop barki dem ñoo nekk di fu wóoloro barki démb rek buñ gisee dañuy fo maa ngi moom booy bi dama bàyyi fen mu ngi ne maa ngi moom ñoo bokk fi mu toog di waxtaan kon duñu ay noon mais showbiz dañuy yëngal parce que Sidi xam na ne idal li mu yëngal loolu mooy tax musique Sidi ak kawe je comprends nga cotte Wally man maa ko filmé ak Wally parce que showbiz la mais lu nekk showbiz non xaaral rek lu nekk showbiz bul saaga nit bul xas nit ci waajuram bul dugg ci vie privée man kenn mosul dégg ne dugg naa ci benn vie privée kenn ci àdduna waaw moo tax ma wax loolu moo tax ma leen di gën a yee nag moo tax ma ne du ma am VAR vidéo VAR du ma ko am parce que mën naa ne Sidi Diop xamul dara a gën a nangam soiram du fees nangam kii mais du ma ko saaga du ma wax papam du ma wax yaayam du ma wax papay Matar du ma wax kenn du ma ko manqué respect Matar Diop Soubatel dama koy woo téléphone barki alxuraan téléphone laa barki démb laa ko message barki alxuraani karim mu tontu ma barki Serigne Saliou Mbacké je comprends nga ñoom magóor ñëpp laa amal jàmm aw ma kenn xaar ma yàlla mais nag showbiz lañu xam nañ ni kii day yëngal Boucher ngi nii xool li mu def ci showbiz bi ñu bëri jàpp ne Boucher dafa bañ Wally Boucher bañul Wally kenn ku ne ak sa plan de communication xoolal Boucher ni muy communiquer est-ce que xam nga ne Boucher dafa Wally da ko war a fay cachet ci le set bi Boucher daf ciy communiquer mais ni mu ci communiquer ku comprendreul showbiz da naan Boucher dafa bañ Wally Boucher ne boo demee du fees Sidi Diop la moo nga cotte Wally yaa war a xeex Wally adat arana du fees su ma demee ruq yi laay wane plan de communication bi mu yor noonu day communiquer Wally mais gars yi comprendre ñu ne dafa bañ Wally bañul Wally showbiz dafa mën showbiz Boucher showbiz da ngay ñëw foo xam ne kenn du fa ñëw est-ce que comprendre nga mais bul saaga Boucher mosoo dégg mu saaga Wally mosoo dégg mu saaga kenn ku xam ne loolu la Boucher du saaga buggul sax loolu kon gars yi comprendre la mooy showbiz da nga koy rafetal Boucher bu gisee Wally da koy kot teewul bu caméra yi tàkkee non xamatul Wally loolu mooy showbiz sama gars yi nañu mën showbiz xam ni ñuy dund showbiz voilà loolu la kontaan naa journaliste yu saytaane yi jaara non foofu du ci nekk kooku mooy la kooku moom kooku xalifa général la Ndiaga Euro bugguma sax di ko wax ci télé kooku xalifa général la kooku mooy magu Wally nijaayu Wally lépp Wally c'est que Sénégal journaliste yi yéen a saytaane journaliste yi yéen a saytaane noonu da xarak journaliste yéen a saytaane Wally Matar jox na ko 10 millions ñu ne Matar Diop Soubatel ak Ndiaga Euro am nañ problème wala Wally ak Ndiaga Euro am nañu bàyyi saytaane Wally ak Ndiaga Euro lundi la ak mardi bés doxu ca Ndiaga Euro ak Wally ak Matar benn la lépp musique sénégalaise ba am nañ droit def lu leen neex ci seen rakk je comprends nga gars yi nañu bàyyi weer ci benn fan di fen journaliste di dajale di fen di titre loo xam ne du dëgg je comprends nga man waxuma la de journaliste yi xam nañ seen bopp bu dee da nga cee bëgg a bokk na nga bokk parce que wax nga da nga far ci wewu béy loolu mooy ay feenu neen gars yi nañu bàyyi li ñuy def Sénégal bu ñu ko yàq ñu comprendre ñu leen seetaan dañ jàpp ne mooy loolu voilà maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp macha allah di ñaanal Wally Ballago Seck sama patron sama xarit yàlla defal ko jàmm macha allah ci kattanu yàlla macha allah di ko ñaanal jàmm démb déw ma mais sama kase macha allah daal kontaan naa daal maar Yacine maar barke sëñ Cheikh Fall Baye góor mosuma ko wax du ma waare caaxaan barke sëñ Cheikh Fall Baye góor bu dee dara naqar na ma wala mer naa tuuti yàlla bu ma gis Serigne Touba yamal xayam damaa bëgg Wally kase la dëkk ak man waaw